Wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci juróom-ñetti waxtu ñu si ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi Baye Mbacke Mbuub lu olof Njaay waxat ñett a ngi nii boo ciy wax ci li nga weesu la ca des nga bàyyi koog yàlla suñu boroom jikkooy jigéen akum nawet ak dund gu sotteekugul ñett yooyu boo ciy wax na nga ca wax la weesu waaye la ca des bàyyi ko ak suñu boroom. ñu ne sàngara moom mooy ndeyi ñaaw teef yi ma ne leen des na de ndax bu lu am ndey am na baay ñu ne ma baay indil baay ja ma ne leen sàngara bu dee ndeyi ñaaw teef yi kon bakkan moom mooy baay ba ndax bakkan mi moom mat nit ba bu ko ca baar ba mu toog fa di naan sàngara kon sàngara bu dee ndeyi ñaaw teef yi bakkan moom mooy baay bi. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi ñu ngi leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci beneen nu wolofal jërë ngeen jëf kon nag Soda Ndiaye ñu yend ak jàmm.